المسيح يونس على عيسى نقول واخ المسيح المسيح دجال نك ngir rañale ko Isa muy gëna Masih lañ ko wax ñu tay yok ci dajjal fen kat bi xamna li muy wote bu deug moy Masih dajjal mi ñu wax المسيح nak mu ci yonte Isa alayhi salatu wassalam amna ay hadith yu wër yo xamne Bukhari ak Muslim dajje nañ ci ne Isa dana delu ci ci alquran ulama yi werante nañ ci lu bari ndax dafa am ay yo xamne ñi ko ñi dégg ak ñi ko ñi dégg du ben ñi sukkandiko ay alquran ci ne Masih dana delu ci waat dañu ne wa in min ahli alkitab illa la yu'minanna bihi qabla mawtihi wa yawm alqiyamati yakunu alayhim shahidan mawtihi adam joju dañ ko delo ci Isa ne kon aya ji dafa wax ne amul kenn ci wa ci ahli alkitab yi ko xamne du dana gëm Isa bala Isa genn jamono ta amna ci ahli alkitab yi te mo doon yahudi ahli alkitab yi ñaari xaj lañu ñi yahud lañu ñi nasran lañu nasran yi ñoo gëm Isa yahudi dañ ko weddi won bu ñu nee nag Isa balay dee kumu ci ahlul kitaab yi dañ ko gëm da nga gëm Isa am ci ulama yi ñoo xam ne seenu ta'wil moo di kon Isa day jël ci jamono ba ñëpp gëm ko mu Mahdi ñeneen ñi ne wa innahu li fi ñu génnee ci alquran ne Isa day jël wa innahu la ilmu li saati fala tamtarunna biha wa innahu ñu delloo demit ci moom la ilmu li saati maanaam ak dikkam mandarga la ci taxaw saa kon balay saa di taxaw bu saa di bëgg a taxaw Isa dana dellu si yooyu yëpp nekkul lu leer ndax li ana alquran xamal ujur comme naka Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu waxe ne li ana alquran xamal ujur dafa bari ay anam yu ko ulama yi di déggee yii noonu la yii du noonu ñu ko xam te yàlla may leen ci dégg te muy baati bi duñ ko wax fi mu leeral moo di hadith boo xam ne Bukhari ak Muslim daje nañ ci mooy hadith bu gën a wér ci hadith yi ci dajare ci ñi xam hadith te hadith yooyu jëkk na ci Zaad Muslim fi ma tafaqa alayhi Bukhari wa Muslim ne Isa dana dellu si alayhi salatu wasalaam kon nag ahlu sunnati yi li ñu jàpp li ci gën a dëgër mooy ñu ne Isa dana dellu si ñi dàq di ko Isa ñoom amuñu benn tegtal bu ko fi leen lu jombal ko ne lu mun la nekk am na si ñuy lay yoo xam ne saxul fenn moo dina Isa bu dellu see te gannaaw dootu nekk yonent ndax gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wasallam beneen yonent dootu am bu Isa ñëwee dootu amee daraja yonent kon daraja am day wàññiku kon waru la dellu du dellu xamuñu li ñuy wax ndax Isa dellu si du toog nubuwa gam amee woon nekkoon na ci moom ba noppi mu dellu si waat dellu si gën dellu si wala lii lay doon boo xam ne dafa nekk ci diine yi Muhammad sallallahu alayhi wasallam muy garaat boo xam ne dafay bokk ci ummatu Muhammad mu boole ko nubuwa nga woon loolu kon daf koy yokk waaye du ko wàññi muy loolu kon di taawil boo xam ne taawil bu yàqu la ñeneen ñi ci xel lañu xiyaat rek ne Isa gannaaw leer na ne deewoon na mu jël ci waate ku deewoon du jël ci te yomal xiyam jotul ba nit ñi dekki ndax na nga xam ne yahudi yi ñoom kañu reyoon alquran moom weddi na ne Isa lañu doon walakin shubbiha lahum la wax muy juda moomu bi nga xam ne rey nañu nit jortoo ko Isa ndax bi ko àttee ba condamné ko maanaam ne war nañ ko war a rey war ko wëri nag ndax ci àll bi la dëkkoon dafa daan wëndeelu rek ñu dem di ko seet ñañ yebaloon ñu di ko seet xamuñu ko woon jëmmam xamewuñu woon jëmmam kañ gis ba wóolu ne mooma moo di mbooloo bi nga xam ne ñoom la ñu dajeel ba jàpp leen kañ ko ca teg moom lañ jàpp rey kooka lañ jàpp ne mooy Isa moom lañ loolu lañu wóolu ñii saxal nañu ne moom ñii ne du moom li alquran wax moom moo di ne dañ leen a lëntal ba reyuñu Isa loolu mooy dëgg ndax nag loolu tegtal ne kon dina dellu si wala déet am nañu saxal ba tey ci gannaaw ñi nangu ne ki yahudi rey bu Isa nangu nañ ne Isa gannaaw gi wuy ci ne boromam ci ndax indi mu toor fi ko war a élay ba mu tasiri ko ñu ne nag kon ak delluseem ci hadis rek lañ ko mën a nangoo hadis boo xam ne hadis mënu ko gën a wér ndax hadis Bukhari moo nekk ci daraja ci féete kaw ci hadis gannaaw hadis bu Muslim solo kon hadis boo xam ne Bukhari Muslim daje nañ ci mooy bu gën a wér rek gannaaw alquran moo gën a wér lépp te ci lañu mën a jëlee ne Isa day dellu si waat Isa ak Mahdi yoo xam ne Mahdi nag li mu am ci Isa ci ay tegtal amuñu ko ci dikku Mahdi ay hadis la ñenn ñuy rotal hadis yoo xam ne itam buñ seetee isnad ba dana am ay ilal yu bari yoo xam ne dana tax mu rag ak rag ja nekk rag boobu tax na ñi gën a bari dàq ko ñeneen ñi nga xam ne itam nangu nañ ko wuute nañ ci am nañu ne ñëw na ba dem am na ñoo xam ne nee ñu ñëwagul day ñëw ñi ne ñëw na ba dem charte yi nga xam ne waxoon nañ ko ci Mahdi charte ya taawilé nañ ko ñoom it neneen noo xam ne bokk naa ak ñëw ndax bokk na ci hadis yi nga xam ne solo nañ ko ci ne Mahdi yu lay ñëw ne dana dajeeg Isa te
waxtu boo xam ne Masih Dajjal mu ngi génn ci baabu mudd Isa mooy daje moom rey ko bu ñu ko reyee fekk booba dafa baroo ko jullit ñi maanaam mu ngi leen wër daal tëj leen daal ba mu ñoo am fu ñu jaar ba ñuy lekk loo xam ne lekkul ngir ñàkk mën a génn ngir Masih jekku bu ñu leen jekku boo xam ne Isa alayhi salaatu wasalaam rey na ko bu ñu déggee baatu Isa ñu ne kooku day waa jooju de xiiful kookuy wax bu ko defee ñu ñëw di ko dogale ngir di ko ñaan li ñuy lekk bu ko defee bu ñu séenee kii Masih di ñëw ñu daw delluwaat Isa daje moom rey ko bu ko reyee ba noppi nee ñu bu ñu jógee foofu bu ñu duggee ci albaytul muqaddas wala baytul maqdis la ci neex wax kii Mahdi mooy jiite julli gi Isa topp ci nit ñi ci def topp ci gannaaw bu boobaa gannaaw loolu dañuy ub buntu tuub ci riwaaya bi nga xam ne ñenn nangu nañ ko waaye am na ñoo xam ne ñoom nee ñu Mahdi dafa dikkee noo xam ne ndax nit ñi ba tey dañu dégg waxi yonent ndax dafay laaj taawil te bu ñu ko séenoo jëmm ja mën na dikk ba wéy te duñ ci xam dara loolu mooy li xew ci Mahdi kon ñooñu ba tey taawil nañu dikkub Isa wala boog ñu dàq dikkub Isa wala ñu dàq dikkub Mahdi nangu dikkub Isa wala boog ñu teqlee seen dikk ñoom ñaar Mahdi dikk ba dem ñuy muñal Isa waaye li gën a dëgër ci wax yi daal moo di Isa moom dana dellu si Mahdi coow la ñaari coow ci nekk coow ci dana dikk wala du dikk ndax sax na xadis yi ne Mahdi dina ñëw sax na wala saxul warante nga foofu ñi ne sax na itam wute nañ ci ndax ñëw na ba dem wala ñëwul wax ji gën a dëgër moo di ñëw na ba dem nit ñi dañ koo xamul ndax waxi yonent sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu nekk day waxe noo xam ne day aajo firi te firi ma la nit ñi déggul ba mbir moom mu waxoon dana ñëw ba dem kat ñu ko xam duñ xam ne ñu ngi ci nit kiy liggéey waxtu julli jot foofu dañuy seet bu ko leeree ne julli bi du ko yàqal dara du ko ci fekk te jullit ñëpp duñ maase woon ci loolu waaye jullit ñi am na lor yu bari yu leen dal te ñàkk a maasee koy waral ñii di ko def ba ñi ko dul def ñi koy def dal di néew doole ndax ñi ko ñee di def waaye lu war la moo waroon am bu ko leeree nag du ko lor dara lu mu jàpp daf ko war a bàyyi julli lor ji mu koy lor nag mi ngi aju ci nag laa yukallifullahu nafsan illa wusaha jaam ñi yemuñu foofu ngëm am na ñoo xam ne seen ngëm àgg na ci donte dañ leen di dàq seen place it faw ñu julli du ñëpp ñëw la kon kenn ku ci nekk am na lor ji foo xam ne fa la sa kàttan mën a yem sa ngëm fii la may foofa ngay yem loo ca wàññi nag yàlla xam ne ko boo gisee ni ne yàlla kum layool yeey la ndax santul nit ki lu dul lim man waaye li nga mën lépp boo ci wàññee bën pusa c'est condamné kon li nga mën lépp na nga ko def loolu la yàlla sant cas yi nag dafa bari kenn mënul envisager yépp expliquer ko waaye jullit dina xam ne lii devoiru yàlla ñu ko xam nañ ko na def benn proposition ba la xam ne dama leen koy gaaral rek mbiru diine rawatina mbiru julli am na délicatesse bu ci nekk boo xam ne laaj na ittewoo man damay proposé bu leen neexee bu ngeen mënee am ay classe wala béréb yoo xam ne mën nañ leen ñëw bul de parce que ñëw ak segul simple na nii ci gis waaye yombul lu jafe la ndax njuumte yi nañ koy làqarcee fenn fu fi nekk ci phase prière yi ba muy jeex ci tàmbali ba fa mu yem bu ci nekk am na nuñ ko war a defaree te dañ koy laaj ëllëg koor noonu ak bépp ci daal defe naa ne moom ñëwaat na waaw bu ko defee mën nañ leen wutal ñu leen di jàngal soit gratuitement soit modique boo xam ne dañ ci jënde ay crêpe yooyu rek di leen jàngal yooyu am na avantage yu bare da ngeen ci mën a fere ijji da ngeen ci mën a xam ne seen diine te jar na ko bon laaj benn bi moo di ñëw ndax ki gaañu kenn mën na ko ñaanal lu ko jëriñ wala déet waaw kenn mënu ko jëriñ kenn dara daal kenn mënu la jëriñ kenn dara moom soxlawul di wax laaj la boo xam ne tontu nañ ko daanaka téeméeri yoon nit niñ ko mën a jëriñe ci dundam
nañ ko mën a jëriñee ci dee ma ko raw sallallahu alayhi wa sallam nee na néew ci biir bàmmeel mu ngi mel ne ci suux ci géej fexey boppam jeex na négatu lu dul ku ko suqali kon it néew bu ci bàmmeelam négatu lu dul ku ko ñaanal mën nañ leen ci indi téeméeri hadis ak téeméeri xew-xew doomu aadama ba ko yàlla sàkkee dugal ko ci boor doomu aadama yi muy doomu aadama la wékk mbiram yi ci ëpp ci doomu aadama nit lépp lu mu am ci nit la ko jële lépp lu mu am ci moroomum nitam la ko jële ba mu juddoo nit a ko for réew ni ko sang ko nit a koy tudd nit a koy seral nit a koy sang nit a koy wat nit a koy defal lépp nit a koy jàngal lu mu xam gisul yàlla déggul yàlla lépp lu mu xam ci yàlla na muy jaamoo alxuraan ak lépp nit a ko koy xamal kon nit mënul jëriñ morom ma erreur bu ko gën a rëy amul fenn ku xamul dara koy wax lépp li nga xam li ci yëpp njëriñ ak li ci lu la ci jëriñ lépp nit ci nit nga ko jëlee nit la jàngal alxuraan nit la xamal na ngay jullee nit la xamal yàlla ne la yàlla am na nit la xamal ne la yonent am na ndax gisuloo leen dégguloo leen nit la jàngal alxuraan nit la jàngal hadis nit la jàngal fiq nit la jàngal tawhid jàngal la tasawuf nit la xamal na ngay jullee na ngay woore lépp loo def nit la ko boo fi jógee lu waral ñuy jullee néew bi jëfam jeex na nga di ko wutal di ko sàkkul ak njëg bi tëdd sa jaam la sa doomu jaam la sa doomu jaam bu jigéen la daana seede ne amul benn bor bu budul yow dong amuloo ku la bokkaaleel loolu lu tax nga di ko seedeel bu nit mënu la jëriñ dara moroomam kon loolu lu muy jëriñ xanaa yàlla war xam na ni tax nit ki lii bu ko seede woon wala seede wu ko seede na ne Muhammad sab jaam la di sa ndaw loo yónni yaa ko gën a xam su fekkee ne daana rafetal yàlla na nga dolli rafetam yi kooku jëriñuloo ko su fekkee ne daana rafetal yàlla na nga dolli rafetam yi su fekkee ne daana jëf yu ñaaw yàlla na nga ko jéggal jëfam yu ñaaw yi loolu njëriñ loolu fu mu yemi ñu bañ ko ba ne duhaa'ul mu'mini lil mu'mini an zahri ghaybin la yarudduhu llahu ñaan gu jullit ñaanal moroom jullitam ci fàddoom maanaam teewul mu fàttali ko rek ñaanal ko suñu borom du ko delloo kon nit ki bu mun la jëriñ moroomam kon ñaan gi lu muy jëriñ nit ki ma dina xamal ne waaw nit bu mënul jëriñal moroomam dara ku ko wax weddina wax yàlla wax weddina wax yonent bi ndax ramm suñ borom a ko saxal ci alxuraan yonent bi saxal ko ci lu ëpp téeméeri hadis sallallahu alayhi wa sallam xamle na ne yonent yi daañu ramm malaayika yi daañu ramm ulamaaw yi daañu ramm awliyaaw yi daañu ramm ba ci jullit ñu baax ña saaliwoon yi sax daañu ramm doom jur ay waajuram gërëm sax dana ramm hadis bi nee na yowmal xiyaam ñi dugg àjjana nit dana ci sëppu ci miirub laaraaf bi séparé àjjana ak safara yër gis ci nit koo xam ne ko yow xam nga maa mu ne ko déedéet mu ne ko yow de am na benn gis nga dox ba mar man maa la may ndox nga naan ndax dooma saraxul dooma ñaanal sa borom mu jéggal ma génn mu ne ko yow li nga def ba suñu borom indi la fii ndax ñeme naa ko mu ne ko dimbali ma rek mu ne suñu borom man de jaaxle naa kii de am na xaq bu ma ko ameel ndax mas naa mar mu may ma ndox wala aajo sàngam mas na ma cee dimbali mu ne naa la wax ndax nga jéggal ko te man ñemewu ma laa wax dara mu ne ko kay danaa ko jéggal naa ko na génn nit mënul jëriñ moroom ma dara nit mënul jëriñ moroom ma dara ëpp nay wax dama ne yóbbu nit àjjana ak soppi nit muy yonent ku dul woon yonent lu ci gën a yomb Moussa bi mu taxawee suñu borom ne ko Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kasiran wa nadkuraka kasiran innaka kunta bina basiran dafa ne ko qad uutita su'laka ya Moussa Haaruna nekkul woon yonent waaye bi Moussa bi ko suñu borom yónnee mu ne ko sama lamiñ dafa taq te fee nga ma yónni rayoon naa fa nit te ragal naa bu ma fa demee Haaruna mii sama mbokk la noo bokk ndey ak baay boole ko ci sama mbir mu nekk yonent di ma dëgëral di ma dimbali mu ne ko may nañ la li nga laaj Haaruna daal di nekk yonent am na yu bari yoo xam ne dëgg la boo xam ne ku teg safara ma dugal ci sama loxo ci ne dëgg la te du ma leen ko wax mukk ndax du ngeen ko gëm du dugg seen bopp suñ borom li mu feeñal bu dee benn lim nëbb fukki junni milliards la yoo xam ne jaam yi duñ ko xam lu dul yemal xiyam
sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam jaam dana taxaw ca kanamu balance ya ñu peese yow mu bari lool ci ñëw ne ko ameeloon nga ma bor fay ma ñu ti bu jox ko kii ñëw ne ko saagawoon nga ma ñu ti bu jox ko kii ñëw ne ko xasoon nga ma ñu ti bu kii ñëw ne ko jëwoon nga ma kii ne ko seetaanoon nga ma te man maa dimbali te xaq jullit ak morom ma loola xaju ca ñu ti bu jox ko kii ne ko tong woon nga ma daa nga ma romb daaw doo ma nuyu ñu ti bu jox ko ba mu jeex takk keneen ñëw ne ko man kat ameeloon nga ma bor fay ma mu ne amatuma dara de kooka ne suñu borom kii ameel na ma te yow ko maanu nga na ma fay ndax gannaaw baahima yi sax ku ci sax béjjën sa morom saxul béjjën nga mbëkk ko fii bu yamal xiyaamee moom ma saxul wen béjjën la ñuy saxal béjjën yow ma saxoon béjjën ñu dindi say béjjën mu mbëkk la nanga ko mbëkki woon ñu soog loo ne def ngelaw ngeen naaw ndax baahima yi ñoom kenn du leen topp kenn toggu leen jëf duñ dem àjjana duñ dem safara waaye kenn ku ci ameel sa morom xaq da nga ko fay ci maandu suñu borom tabaraka wa taala kii na ma fay suñu borom ne waa ji moom deseetul dara de waaw waaye man de baaluma ko suñu borom ne ko toogal mu toog mu ne ko téenal xool asamaan wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la de mu téen ne ko loo gis mu ne la ilaha kër gii ma gis day man de xaw ma ban yonente ko moom wala ban malaayika waaye moo gën a texe ci moromam yi waaw ku ko moom mu ne ko ki am njëgam kër gi kenn dafa mën a am njëgam mu ne ko yow de am nga njëgam mu ne ko man mii am naa njëgam mu ne ko waaw mu ne ko luy njëgam mu ne ko nga baal sa mbokk mii mu ne ko su ma ko baalee moom kër gi mu ne ko waaw mu ne ko baal naa ko mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana sallallahu alayhi wa sallam ko nekk bi yërmande suñu borom yaatu na yaatu boo xam ne bu ko doomu aadama yi xamoon dana kii waaye nag mbugalam itam akuk maandoom rëy na rëy goo xam ne diis na diis goo xam ne bu ko jaam ñi xamoon waaye dama ne nit ku xam-xamee ñëw ne àttan naa lii yen ngeen ma ko te xam boppam xam diisaay li muy yenu ka àttanul 2 kilo bu ca yoonam nekk na ko bàyyee ko yenam bu ko yenee loo sam dem moo koy yëg bu ko yóbboo fa mu ko jëme mooma affaire ma boo demoon ci àll bi ba janloog gaynde ñu ne fii de gaynde jógewu fi nga ñëw ne gis naa gaynde nga déedéet pour ngeen noo gis nga gaynde mënuloo ko prouvé waaye yow mi gis gaynde yow amuloo sikki sàkk ci ne moom gis nga gaynde moom yow yu bari noonu la demee mënuloo koo démontré te yu bari sax dañoo tere ku ko démontré yenn yi kenn mënu koo démontré waaye ki dem ba am ci yaqin mu wóor ko moom wóor goo xam ne gi ni mu ko wóore ne fukk gën a bari benn la ko wóore du ci am sikki sàkk mukk noonu la mbir yi demee li gën a gàtt suñu borom mas na rey ñi mu bindoon ñëpp ci kaw suuf ngir benn jaam muy Noox alayhi salaatu wasalaam kon ku ne doomu aadama yi ëppalante wuñu wala mënante wuñu wala ëppante wuñu ay sañ-sañ ak mën-mën da ngaa xamul ndax fii ci àdduna rek buñ seetee daa gis na lu ci ne amul lu ci lenn lu ci yàlla yemale ñii dañuy am kàttan ba mën a yëkkati 100 kilo léegi ñi nga xam ne mënuñoo yëkkati 2 kilo nga xam ne ñooñu day seen kàttan ëppante na ñii wér bay tëb di dal ñii ñu di leen doggale xam nga ne ñooñu day seenu wér ëppante na ñii njool ba rus a génn ñii gàtt ba rus a génn ñii gudd fan ba dund romb 100 at ñii juddu dee ñii ñàkk wërsëg ba nga xam ne duñ nopp lu ci liggéey te duñ am dara ñii nga xam ne duñ sonn mën a dundal seen 100 morom fukki at junni at te alquran nee na wala laaxiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdilan alaxira kat ca la ngën a rawante ba rawe ca la ëppalante ba rawe ca la lépp rawante kon nag ku dégg alquran da nga xam ne suñ borom buur la ndax moom dafa libre lu ko soob def amul benn régal bu ko tënk te tabeem yëngiwul fenn te du jeexal dara te lu ko soob lay def kooku nag ku mën a xam lu muy def ak lu mu dul def ku ko umpale rek fekk na nag diina dafa yaatu géej la géej goo xam ne ay sabaqaat la sabqa bu nekk ak ña ca nekk ak fañ ca nekk bañ ko ba ku mënul awliya yi sax bokkuñu ay naanin bokkuñu ay doxalin kenn ku nekk ak sa méthode kenn ku ci nekk ak fa la yàlla féetale suñu borom tabaraka wa taala dafa sàkk jagle dana fekk sax kii gën mu may kii ñu gën lu ëpp la may kee gën Cheikh Ahmad Tidiane nee na radiallahu anhu toog na ay taalibeem toog diw sàngam
ma gis la ko yàlla dencal ca àllaaxira te nekkul nit ku mel nenn lu dul nit ñi rek àdduna ay diw li la yàlla def xanaa dooma ci may maanaam di xamal nit ñi nekk na lu rëy la ko suñu borom dencal suñu borom kumpaam yi jaam mënu koo xam li gën a rafet te gën a jub mooy maandu suñu borom tabaraka wa taala ci jagle li ma waxoon ne li arab yi wax yuulujul nahaara yujadu fi nahri maa laa yujadu fil bahri da nga fekk ci dex loo xam ne doo ko fekk ci géej sax moo gën a rëy waaye dex am na lu géej amul Seydina Omar suñu borom may na ko mbedd mu soobu seetaane daw génn te yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom mayu ko loolu te moo ko gën bu yomal xiyaam ne Moussa rek kay sax sikkim keneen du sax sikkim suñu borom ko jagleel keneen la jagleel sax buñ ko biir rek fi la nuy fanaan yendu fi du jeex suñu borom lu ko soob rek la jëfe lu ko soob am na boo seetee xulub li Abi Talib al Makki nee na inna lillahi ibadan law sa'aluhu an la yuqima saat lam yuqimha suñu borom am na jaam ñoo xam ne buñ ne ko woon ngal la bu saa taxaw mukk suñu borom fomm yomal xiyaam mu ne inna lillahi ibadan ku koy weddina seet Abu Talib al Makki moo ko bind te ci rijaalullahi la bokk suñu borom sàkk na jaam ñoo xam ne buñ ko ne woon baalal Iblis mu baal ko kenn mësu koo dégg mënuma nangam kenn mënu ko aw ma nangam kenn amu ko xaw ma nangam kenn xamu ko dara gënu ko di ndof gisuma nangam kenn gisu ko du yoon dama bëgg nun jaam yi nan yem fan war a yem nan julli woor nat muuru koor matal charte l'islam yi kenn ku ci nekk nag nga nekk ca la la doy rek kenn ku ci nekk rek na nga nekk ca la la doy bu ko defee kenn ku nekk sa xel dina dal bu yemal xëyaamee yàlla suñu borom àtte jaam ñi moom loolu wàllam danga la du wàllu keneen wàllu suñu borom la du wàllu keneen beneen jaam mënu koo àtte beneen bi li gën a daal mooy doomu aadama mën na jëriñ morom ma daanaka njëriñi doomu aadama yëpp daanaka sax mën nga ne ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci sa morom jaam la ko suñu borom def te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax suñu borom nee na ko wattabi millata ibrahima hanifan toppal yoonu ibrahima kon doomu aadama mënu la génn doomu aadama yi njëriñam ak léppam naa yàlla ci la ko yàlla def suñu borom sax nee na tabaraka wa taala sama jaam bi lu ma ko defal bu ma santee te santul ka ma ko jaarale ci loxoom santuma kon nag yàlla li mu indi ci àdduna daf koy jaarale ci loxoy jaam ba ci texe gi ñuy texe ëllëg daf koy jaarale ci loxoy jaam ndax ci la xamal yàlla xamal la sharia xamal la rasulullahi sallallahu alayhi wasallam xamal la alquran noonu mu la ko xamale mu defar sa diine ni may waxee ne ulama yi ñoo amee loi yi awliya yi ñoo amee xaqaa'iq yi ñoo amee kumpa gi nga xam ne yomal xiyaam rek lay feeñ yomal xiyaam rek lay feeñ dañ ne law kushifa sirrul wali la ubida bu ñu wuññi woon mbootum waliyu doomu aadama yi dañ koy jaamu ndax lu tuuti li mu feeñal ci Isa rek ci lu niróo la mbiri doomu aadama bari na ñu ci réer loru ci ba teg ko doomi yàlla kon nag doomu aadama lu néew a xaj ci boppam yu bari mënu koo dégg waaye nag ñu xam ne rek nag lu ñu xamul lu ñu xam ne suñu xamama fa àggul suñu xam-xam fa la yem rek noo yem fii rek àggunu fa kon waaye nag ñu am maandu rek bàyyi noona rek boo ëllëgee lépp dana feeñ jeex na laaj ci waaji kooku waaw waaw aussi seen aleykum salaam seen jërëjëf bismillah ana kii ba micro ba am nga moom waaw waaw sallallahu taala yaa ngi dégg te du baax waaw
am na solo. Aleykum jërëjëf jazakallahu xayran njëkk bi waaw lim njëkk wax question wu conférence yi jëf di ko bind pour ñu bañ naa dégg pour ñu wax nit ñi ne dégg pour ñu bañ na fekk ne dégg jot na waaw mën nga ko wax waaw mbooloo mi ngeen baalu dañu wax ne léegi ci kaw bu sëñ bi noppee ci wax ji xëy na ni ñu ko bëggee woon yëpp duñ ko mën ndax coupure bi fi amoon ak yooyu te gis nañ ne itam heure bi jot na ñaari waxtu moom jot na fii mu nekk ñeneen ñi koy laaj itam képp kuy laaj sa laaj ba nga gudd ndax léegi 2 heures mooy 10 lañ wax léegi ne jot na fu ñu bañ fee téye sëñ bi lu gën a yàgg ngeen baalu nag ci loolu. laaj bu njëkk bi bu am solo la wax na dëgg yàgg naa ko xalaat am na ñu bari ñu ma ko suggéré moo di conférence yi bare na nit ñi gis nañ ne am na njëriñ maanaam suñ ko bindoon mu nekk ay brochure yoo xam ne dañ koy commercialiser ngir def ko prix bu abordable ngir ñëpp mën koo am nga xam ne lu ñu wax comme ni tubaab di wax ne lu ñu wax day naaw lu ñu bind des nga xam ne nit kon waxtu bu ko neexee rek mën na delloo si conférence bu ko neex mel ni daf ko dégluwaat ba loolu tax na sax am na benn la daayira des étudiants de Dakar demoon nañu bay jël cassette yi
di ko transcrire di ko bind ba bind nañ ci ay yenn ci conférence yu bari waaye àggul fii sax ci Louga it am na fi ñoo xam ne ñoom it jógoon nañ ñoom Abdoulaye Diop ak am Thierno Thiam tàmbali woon ñoom it di ko transcrire waaye ñoom it xaw ma ay ñetti conférence ak ñaar yu mel noonu lañ ci def fii ndax man toujours ñaare bu may def conférence bi grande ligne yi rek laay noté li ci ëpp du ma ko bind dama ko wax noonu rek ba tax na duñ mën a fabaat li ma bindoon daanaka ki koy yër du ko jëriñ lu bari dana xam li di ko xam bu fekkoon nag dañ koo bindoon mooy xalaat bi nga xam ne ci la njëriñ li ëppee man yàgg na ma di toog jotaay yu mel nii conférence ay at la café bi sax léeg-léeg da ngay gis ko ne am naa ci téeméer ak nangam ñi am si juróom-benn fukk ñi am si ñeent fukk defe naa ne bitim réew sax nag la gën a bare tax ñooñu nga xam ne dañoo nekkatul Sénégal di namm réew mi ak di namm diine ci ndax dañuy jaxasoo nekk ci nit ñi leen di wër di nit ñoo xam duñu nit ci diine dañuy xër ci dégg lu jëm ci diine ñoom ñoo gën a bari sax ñoom luñ ci am fekk na it am ñeneen ñoo xam ne dañu wax ne conférence yi sax moom amul moroom ndax bande yi moo ko gën a dimbali boo ci bëgg a dégg boo ko jëndee dégg ko waaye bind itam ay brochure dana ci baax kooku itam am nañu koy wax xëy na bindaguma lu bari yi ci ëpp lu dul conférence yi ay traduction ci ëpp waaye yooyu yëpp du loo xam ne lii xalaatuma ko wala fasuma ko yéene fekk na dañuy ñaan yàlla dund bu gën a yàgg ndax xëy na conférence yi sax mën naa am léegi jamono dina ñëw boo xam ne du ma mën di ko defati sama jot ak sama mën-mën du ma ko mayeeti waaye xëy na bind bi booba ci stade bind am na sax naar yoo xam ne yu jóge bitim réew ñu ngeen fi semaine culturelle bi noo amee ay jataay ñoom waxtaan dañ ma doon laaj ndax yaa ngi bind lu bari wala déet bu bay dama leen xamaloon ne bind moom dañ koy jubloo yeete ak yokk xam-xamu ñeneen ak wane sa xalaat waaye ñi nga xam ne ñoom ngay bindal daf mel ne pédagogie la nga seet li ñu gën a aajowoo ma gis ne maanaam notion première notion yi élémentaire ci diine la ñu gën a aajowoo ma gis ne am na yu bari yuñ ci bind ma ne kon njëkk a traduire yooyu nga xam ne nécessité la ma njëkk koo traduire ba ñu mën a xam li ci nekk ba noppi nag soog a bind noonu laa ko gisee woon leen waaye xalaat bi ngeen am naa ko maa ngi koy ñaan yàlla xamal leen ni ngeen danaa di def ay conférence danaa di traduire ay ouvrage yoo xam ne dañ ko def ci loi islamique pour di xamle sharia li yàlla digle ak li mu tere loolu itam alhamdulilah yaakaar naa ne xëy na li ma ci defagul ba tey ma gis beneen boo xam ne moom it laaj na loolu waaye fi mu toll maa ngi woon ci stade bi ba tey conférence yi nga xam ne daanaka ci laa tàmbale woon waaye li ma ñaan yàlla mooy ci diir bu bañ a yàgg li ci tegu di bind rek ba defee conférence yi nag léegi dana mën a wàññi ko xam nga sax dana di amati wala déet xëy na léeg-léeg ay causerie ci ay yenn ci jamono mooy laaj te jullit ñi seen warugar am na ci luñ ci def waaye am na lu bari lu def jullit ñi buntee wax l'islam ngi fii jullit ñaa nga ne bu nu àttee l'islam bu nu ko àttee ci jullit ñi tooñ l'islam ndax na l'islam war a mel ak na mu dikkee bokkul ak ni jullit ñi nekkee jullit ñi dañoo amul na sax bul seetee ci histoire l'islam fa mu juddoo fi mu jaar muy réew yu désert yoo xam ne mbirum économie ñu ci woyof lañu mbirum science ak
technologie am na ay xew-xew histoire yoo xam ne moo leen tardeel buñ ko fi bëggee retracé dina gudd waaye bu ngeen seetee ni rek l'islam Arabie Saoudite la jóge booba tuddul Arabie Saoudite xam ngeen la fa indi saoudien yi xam ngeen ko fu mu jaar wàcc jaar Égypte xam ngeen ne Égypte mook Sahara la moom désert bu dul woon Nil seen dex boobu du doon dugul mel ne Mauritanie di ñëw ba Mauritanie ñooñu ñëpp boo ko seetee nit ñoo xam ne nature bi favorisé wu leen la bi nga xamee ne l'islam dafa santaane guerre défense ndax dañ leen daal fitnaal koo xam ne jullit nga duñ nangu nga julli di la naq ci ndox di la dóor di la takk ci fas di diri di la tëral ci naaj wu tàng futti sa yére di taal ba mu boy ñu futti la téye la ci ba nga xam ne sa graisse yaram bi mooy fay taal bi loolu lépp dañ leen ko daan def ba tax yàlla suñu boroom ne xeex leen ak ñoom ba diine ji libre wa qaatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna diinu lillahi loolu mooy aaya ji njëkk a wàcc ci digle xare nga xam ne kon l'islam forcé wul kenn ci jaasi ne la tuubal défense la doon autodéfense la doon def ngir kenn ku nekk ndax bari na ñu bëgg a dugg ci diine te ñemewuñu loolu ba léegi mooy li xew bi nga xamee nag l'islam santaane ne guerre défense boobu yéefar yi dajaloo ñoom it bëgg a jàkkaarle force ak force coalisée bëgg a fay l'islam bu ñu demee ba gànnaay yi mënatu la dékku l'islam ñu jëfandikoo xel yi ci wax ak dund ak siiwal loolu it di gànnaay bu ñaaw ñu jëfandikoo poète yi maanaam woykat yi ñii wax ci l'islam ak ci nit l'islam yi di leen dóoral di leen taqal ci loo xam ne day tax nit ñi duñ leen gëm ñu gis ne bi l'islam jaaree ci ni ma wax bi mu dikkee ba Espagne lu mat juróom-ñetti téeméeri at arab yi colonisé nañ ko Espagne ak Portugal mooy li ñuy wax Andalousie bi ñu dikkee ba jéggi Pyrénées yi ñëw France booba France Gaule la tuddoon bi ñu dikkee ci Poitiers la Charles Martel dajale européens yépp fekk bi ñu ba arab yi soog a ñëw dañu ne ñii ni ñu ñemee ñi réewi tàngaay yi ñu dëkk ñi ñemee wàññisoo ñi ñemee taskare ñi ñemee mar ak tàngaay ku xeex ak ñoom ñu dumale waaye nañ leen bàyyi ba ñu yàgg ci réew mi ba xéewlu ci xéewal yi noppalu buñ xaree ñoom dajale européens yi buñ dajale ci seen kaw Abdourahman foofu la ko Charles Martel waññee Espagne ak Portugal léegi ay jullit nekk fa ay buuri jullit ñoom itam cer jàpp leen ñu dugg ci fo ak xéewlu di tabax ay statue di dajale alal di defar ay jardin yoo xam ne ay valeurs yi milliards ci xaalis léegi moo cay nekk di jënd yére yoo xam ne liggéey yére yoo xam ne buñ ko seetoon léegi mbubb mi dana jar lu mat juróom-ñetti millions nekk ci po ak noos ku leen lakkal ñu sànni ko ca roq ba féete Portugal ñooña bañ fa baree ba bari ñoom it ñu organiser dal di ñëw ñoo dalaat ci kaw jullit ñi ba gañe leen dàq leen bi ñu leen di génne Espagne lu ñu leen wax pour farfa l'islam léegi képp ko ci xam ne jullit nga ñaar lii ngay mën carrément sa diine dikk nekk chrétien wala nga génn dëkk bi génn réew mi dem ci réewi arab ya te booy dem kat gëléem ngay li nga am lu mu bari bari tool yeeg kër yeeg alal jéeg yëpp benn gëléem lañ lay jox ak looy lekk ba ngay àgg Maroc ñu bari daal di nangu loolu dem ñeneen ñi ci def seen ngëm àggu ca ñu daal di apostasier daal di génn ci diine noonu lañ def ba amul at benn jullit taxawatu ko nga gis waaye bàtt boobu nga xam ne arab yi am nañ ko ci Espagne dugg ci góol dëkk yi ñu nangu xéewal dikkeel na ci xeeti xam-xam ñoo leen jàngal philosophie jàngal leen astrologie
jàngal leen lu bari ci science jàngal leen médecine jàngal leen mathématique algèbre xam ngeen ne baat bi sax baatu arab la arab yoo ko fa indi jàngal leen ko algèbre mooy baatu algèbre chimie buñ ko seetee daan ci fekk fanweeri juróom-benn fukki baat yoo xam ne ci arab yi lañ ko jëlee yoo xam ne baatu arab la ñu jëfandikoo ci mbir yi ñu tànk ci arab yi xam-xam muqaddimatu mun xalbin boobu le problème dañ ko daan def charte pour bala nga dugg université foofu ci Espagne ñu jóge ci science xam-xam yoo xam ne bu fekkonte ne l'islam dem na ba matale Europe ñeenti téeméeri at yi nga xam ne moom la tubaab yi tardé ak daanaka mën nañ ne junni at yi arab yi tardé retard boobu du am ndax dañoo dal di fekk xam ngeen ne bi nga xamee ne mongol yi ñëw nañu Bagdad bibliothèque bi yëpp dañ ko sànni ci Tigre ba mu nekk comme ñu di ci jaar xam ngeen ne am na koo xam ne xamaam yi liñ daan lakk mooy téere yi ñu xañ waxuma l'islam waxuma jullit ñi waxuma arab yi waaye adduna bi ñu xañ leen ci xam-xam loo xam ne kenn xamul nu mu toll léegi naar yi arab yi delluwaat léegi du ma waxati arab yi jaxasoo nañoo réew yi ñu conquérir ba nga xam ne su ñeboo ñu ne naar lañ leen tudde na ma yàlla baal ñuy yambare ba nga xam ne ñoo tardé l'islam ñu dem ba xeeb li ñu nekkoon ndax umpale ko def tubaab yi ñuy seeni maître di leen topp di leen roy ci lépp loolu gën leen a tardeel lu yàgg-yàgg duñu leen wan mbiru technologie duñu leen jàngal mbiru gànnaay yi loolu ci xam ne lii dana tax ñu mën a moom seen bopp wala muy ci économie muy ci lu mu doon dañ leen koy nëbb duñ ko xam mukk ba ba saa di taxaw amuñu fulle ju mel ne ji nga xam ne waa Indochine yi moom la ñu am pour mën a réagir jaar ci yoon nangu seen bopp ñu nekk nit ñi yambare ñoo xam ne mënuñoo juboo ba am benn bindikat bu ne ittafaqu ala an la yattafiqu arab yi d'accord nañ ci ñàkk d'accord signé nañu ne pour ñàkk d'accord ba faaw maanaam noonu la seen xaal mel du ñu d'accord mukk xeet pays arab bu ci nekk su sañoon ke jiite ca réew mi dee wala sañoon peuple ba yépp sedd wala tubaab yi ñëw rey leen maasale leen seen teqale kooku googu seen xeeb bi ñu xeeb seen bopp bàyyi seen i aada wacc la nga xam ne moo doon seen doole te mooy gëm yàlla dong mooy gànnaay bi nga xam ne moo taxoon yow ma badr bi ca badar 300 nit duma junni nit booba ci gëm yàlla googu moo taxoon jullit ñi conquérir la ko tàmbalee ca Inde ba Gaule moo taxoon ñu conquérir la ko tàmbalee Arabie saoudite ba ci océan Atlantique ngëm googu moo waral borom xam-xam yépp toog ba seet xam ne mbindeef mi gën a influence ci adduna mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax diine jooju ñu dem ba nga xam ne européens yi nga xam ne ci moyen âge noonu la ñu umpalee woon l'islam ba nga xam ne xamuñu sax turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Maound lañ ko daan wax pour ñenn ñi dañoo defe ne Maound benn espèce de or la bu ñu teg ci kaw ñëy ci benn temple ci penk ñenn ñi gisee ne Mohammed benn prêtre la boo xam ne dafa déposé candidature pour ñu élire ko pape ñu limogé ko mu jógee ci daal di nekk dissident contre waaye dafay chrétien la ñeneen ñi jàpp ne Mohammed tyran la woon boo xam ne maanaam buur la boo xam ne dafa doon wut nguur ci turu diine di nax nit ñi ñenn ñi ne ni ma yàlla baal épileptique la woon boo xam ne dafa daan def bu daana say ba jukki jëmeñ gi jukki pour it ni ma yàlla baal bu jógee dégg nga di bent maanaam di rado te xamu nu ñu ko mën a waxee ci wolof di waxtu mooy alxuraan ñu bind ko ñu dem ba ñooñu daan bind yooyu seeni sët nekk ci rus ku gis loolu nga gis li nga xam ne Cayetani italien boobu moo ko bindoon Casanova monsieur Casanova benn professeur bind Mohammed et la fin du monde li mu bindoon Irving Washington ak li nga xam ne mboolem bind ko ci Europe yi Voltaire pièce théâtrale bi mu bindoon Mahomet def ko ci un tyran sanguinaire boo xam ne moo gën a doy waar ci àdduna ñu dem ba yooyu yëpp ñu dem ba gas ko suul rëccu ko ci seen i gëstu thèse yi ñuy défendre ak ni histoire bi développé ñu dem ba tubaab bu ci am xam-xam tuub ñu dem ba nga xam ne gis nañu ne France moo ëpp conversion ci àdduna gannaaw Angleterre ñu gis ne tubaab yi seen bopp ñu ngi tuub ba tax na ndax dem nañ ba kenn mënatu leen a nax ndax science développé na ba xam nañ ne yeneen diine ci def teguwul ci kaw dara ñu gis ne l'islam alquran
rawe na science ay siècle bis bu nekk waxtu wu science gën a développé wala mu découvrir dara lu bees bul seete fekk alquran waxoon na ko bu kenn xamul ñuy dem ba nga xam ne borom xam-xam yëpp alquran yi yéem na leen ba nga xam ne bi ñu demee ba benn diine ci gis yi diine yi ñu gis doyatu leen ñëpp ñi nga ci xam ne walbatiku nañu seet l'islam ñëpp dañoo tuub ñu dem ba européens yi ak américains yi islamophobie boobu maanaam ragal gi ñu ragal l'islam di leen sax ay pexe ak i jëfin ak i méthode ñu ne nañ xeex l'islam doxi ci di xeex l'islam nag di loo xam ne kenn mënu koo xeex mën nañu xeex jullit ñi waaye l'islam ci boppam kenn mënu koo xeex ndax aqida moom du dañ mukk bu ñu seetee léegi nag doye di gi l'islam maanaam jullit ñi ñàkk fayda gi ñu ñàkk fayda ak doye di gi ñu doye di mu gis Algérie loolu sax bu ma ko waxee day mel ne politique te man sama yoon ci politique lu ma l'islam ma intéressé moom lay waxal waaye ay jullit ñoo tax may wax minorité bu nekk ci réew woote ne jullit lañu ay xalaat ak aada yu jóge bitim réew walbati leen ba ñu somm majorité ba ak seen majorité bi ñu am yépp ñu féetale leen suuf di leen rey di leen tëj annulé seen parti def leen lépp ñu gis liy xew ci Yougoslavie gis li xewoon Irak bu yàggul gis embargo bi ñu def Libye te ñoom naar yooyu ñu def yooyu yépp réaction ba jullit ak gëm dëgg ba mu war a réagir defuñu ko moo di li leen mayoon doole moo di gëm yàlla ñu dellu ci yàlla di wàcc ay junni kaamil jàkka ji nekk di ñaan fàtte nañu ñaan seen xel dematu ca ñi ngi fekk ci leen man ñu fekk ko ca domaine ba mu leen gën a mënee ñu di ko ca roy nga xam ne dañuy def ba faw kon di féete suuf di ay dong yoo xam ne duñ jëm fenn jullit ñi la tàmbali la sosoon l'islam rek ci lañ mën a dellu ngir ñu teg ci dara l'islam ci boppam ndax nit ki moom bu xasee ba gëm moom ci boppam moom ngëmam dëgër mu jaamu yàlla dana mucc politique bu l'islam nag nit ki ci état yi dañoo jotewul ak dara l'islam état yi seen bopp ñi leen jiite ñoo ñu jiite état yi jullit ñooyam bu donte woote nañu jullit itam loolu mooy xaddis yi ñu daan wax ci mujjub jamono ni jamono di mel buñ ko fi dee lim day bari te ñu ko sëñ bi waxee léegi dafa naaj yenn yi ci bari am na ci yoo xam ne boo ko bëggee wax doo xam fooy tàmbalee doo xam fooy yemee dafa bari ba yëpp daf lay wër doo xam sax na nga koy waxe ay fan jeexalu ko jullit ñi daal li leen dal lépp li ñu ko yóbbi mooy gëm gu manqué dong ndax jullit bu seen ngëm manqué boo leen dajalee ay till nga dajalee dañuy lekkante kenn ku ci ne day war sa morom bu njëriñ feeñee ku ci nekk di koy jël kii di noonoo kii di xëccoo kii ku ci nekk di xëccoo jiitu mooy nit ñu defaruwul kon jullit ñi dañoo fexe defaru bi mooy dellu ci lislaam ngëm bu wóoru bu ko defee jikko yi nga xam ne moom la lislaam sant jullit ñu melowoo ko muy dëgg si ñoom bu boobaa nañu meloon la ñuy melati ñooy tiimati adduna bi rek yàgg ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam déele na ko wax na ko ni mu waxe ne daañ dem ba kéefar not ba nga xam ne bu saa di taxaw du fekk kenn ku gëm dëgg-dëgg ci kaw suuf waxe woon na ko itam ci mbiru Mahdi yu ak Isa seen dellu te kon loolu xam leen ne itam jullit ñi daañu dem ba féete kawati yorati adduna bi di ko def waaye dara saxul yawmun laka wa yawmun alayka lay doon lu yàgg-yàgg adduna moom noonu la ko suñu borom bindee l'islam ak kéefar ñoo fi sokkoorloo ba ñuy yëkkati dënd bi amu ci lenn lu mën a randal moroomam bu fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkee yéefar yaa ngi fi bu fi Moussa nekkee Firawna ngi fi ak ñu bari ñu ànd ak moom bi nga xamee ni itam Isa ngi fi naka noonu juif yi nga xam ne ñoo ko condamné woon à mort ba nga defee ne exécuté nañ ko ñu ngi fi naka noonu ñu ko jiitu Ibrahima même chose moom itam philistins yi ñu ba kon nit ñi baax ñëpp jamono yi ñu fi nekk ñeneen ñu ko na ngi fi kon na meelu yàlla ba mu sàkkee bi nga xamee ne Uzayr moomu ñuy wax te juif yi daanaka di ko jaamu ni chrétiens yi defe ci Isa ñu defe ko ci moom bi nga xam ne boxtu na sax maanaam na bi ko doon a sor bu ñu ko jàppee tëj ko kasu fitnaal ko bu ñu ko bàyyee bu ñu génnee mu ne suñu borom gis nga ni ma ne bu ko doon a sor def fitnaal na ma tëj na ma kaso xiifal na ma maral na ma taqal na ma lu bon dégg nga sobeel na ma lu bon lu nekk def na ma ko
jàmbate ba mu àggale suñu borom ne ko waaw bu fekkonte ne léegi géej gi nee na la man kat fi ma nekk dafa xat sama ndox mi dafa bari xajal ma yokkal ma place suuf si ne la man kat kaaru géej gi rek laa dama tuuti te ñi ñu bari dañuy dëkk ci man te xajatuñu te léegi ñu dem ba fees yokkal ma nan ngay def mu ne bu ma yokkalee géej gi jël ci wàllu suuf si bu ma yokkalee suuf si jël ci wàllu géej gi dama naan leen kenn ku nekk rek am naa fu ma lay mu ne ko noonu la demee bokk na sax moomu ni ma sant ne dana ko def li nga xam ne moom droit am la ci baatin mu def la noonu nekk buur loolu laa ko dundee loolu la war a def kon boo laajee loo xam ne wàllam la du ma la ko jox moom bu laajee li nga xam ne sa wàll la du ma la ko jox kon nag yàlla nii la bindee adduna bi dañ koy jéem a xam ne rek yàlla not te lu ko soob lay def lu nu war nag mooy góorgóorlu lu nu mën lépp nu def ko jeex na. waaw joxe benn jigéen rek jël benn jigéen. waaw benn jigéen nee na. kon noonu rek nit ñi itam rek noonu nga xam ne géej ci bi kenn ku ci nekk warula jël sa morom nit ñi itam da bari na ku la tooñ te moom it loola cëram la def lañ ko maye donte ci tooñ la ëllëg daañ ko fay it waaye noonu moom noonu la suñu borom bindee ak yéen noonu la ko def. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatulah. waaw. jërëjëf waaw. amiin yaa rabbal aalamiin. tabaarkalla jërëjëf jazaakallaahu xayran waaw ba tey nu amati mbëgg rek ndax itteewoo bi ngeen itteewoo seen diine ci nag li mu fax moom it doy lu am solo la waaye loolu lépp ngeen ko gis nga bu fekkee ne yaa ngi nekk ci téeméeri junniy nit ñoom ñëpp ñu sàggan yow kenn nga bëgg a jubal moo gën a jafe nga nekk téeméeri nit ñëpp jub nga bëgg a jub booba lay gën a yomb bari na yu bari yoo xam ne nit ñi tàyyal nañ ko wala sobantal nañ ko li ko waral milieu bi ñu nekk bépp dañuy gis ñëpp mele noonu rek bu ko defee ñoom it dañuy dal di ñeme loolu lool te it la ca def dañ koy dal di tàyyee def julli googu nga wax xam nga ne ci tiim ci karo bi amul tiim ci tiim ci miir bi amul tiim ci tiim ci ndës bi amul tiim te kon amul julli ci tes ci loxoom band kolaan tiim amul tiim te kon it amul julli ci nekk ci xew wi itam xelam newul ci julli wala mu tàyyee jóg julli ba xew wi tas mu dem di fay itam càggante gu réy la def waaye loolu lépp xam ngeen li ko waral c'est que nit ñëpp a bëgg a jekki-jekki ba àndandoo ci càggante googu ba tax na ku ci nekk sax doo ko yëg kay bëgg ci génn sax dafay lay jàpp xaw a jafe moo tax ma naan nit ki ne tànn milieu bi muy nekk ak ñi muy waxal ak ñi muy jekkiwaaleel da nga dem ci bërëb boo xam ne boo fa nekkee bu julli jotee dañuy daal ne julli nga dégg ku ne julli jot na ñu dal di jóg julli boobaa faw ñu yóbbaale la kon gis nga ni ma waxoon ne pexe yi nit kiy def ngir am xaalis ndax ni ko xaalis itteele fexe yooyu bu fekkee ne jëmee ne ko ci diine nit day dal di am diine ba kenn du ko gën a am diine bu fekkente ne nit ñi sàkk nañu mu muy jigéen ñi muy góor ñi sàkk groupe boo xam ne lu mel ne mbootaay dañ koo def sës ko ci diine rek nga xam ne diine rek a leen tax a jóg ñuy ñaaxante di soññante di dimbalante lu yàgg-yàgg bu dara xewee rek lu mu mën a doon lu mu leen itteel bu waxtu jotee dana ca am ko xelam njëkk a dem ci julli bu ko defee daanu jóg julli kon gannaaw nit ñi dañuy dimbalante ci lépp loo xam ne ci mbiri àdduna la jëm ngir matal ko mbiri diine rawati gannaaw mooy pexe yu bari yi may wax rek nga xam nit ñi dañ koy def ngir seen njëriñ pexe yooyu bu fekkoonte ne jëmale nañ ko ci seen diine itam ca la gën a ware te ca la gën a yombe
ma dellu si ci li ma waxoon rek ne bu fekkente ne am ngeen dogu ci loolu man ngeen wut classe wala bërëb ñu wutal leen boo xam ne dana leen jàngal tiim googu ñu wax ndax tiim ci lan ngay war a tiim na ngay war a tiime tiim am nañu bari xam ne ñu sax moo gën a jafe njàpp ndax dañ ko teg lu woyof lu yomb ak luy war a tax a tiim ak liy yàq tiim lépp ñu xamal leen ko dana am solo lool dana bari tuyaaba te dana jubal nit ki dana ne yokk diineem yéen daal ñii ngeen fexe ba organiser lii boole seen bopp te daanaka diine leen tax a jóg ndax seen organisation yi wane na ko bu ngeen ko defee te li ñu waxoon sànq innama diinu nasiha diine mooy laa biire kenn ku ci nekk di jéem a yóbbaale gën a yóbbaale sa morom ci amuk diine ak di waxtaane diine ak li baax xol yi di nammante di soccante di guppante day set rek ki nga xam ne daal moom ci yi mel ne ci yi ma tuddoon amul tiim kon amul julli te kon julli ga bokk na ci julli ya nga xam ne boru julli la yoo xam ne bu yowmal xiyaamee dana ko fay bu waree dem àjjana it yawma yuksiru an saaqin wa yud'awna ila sujudi fala yastati'una ñi nga xam ne bu boobaa dañu nekk benn yax pour ràññeel leen naafeq yi ak julli ñi gëm dëgg suñu borom ni leen sujjóot leen benn yax du mën a sëgg ñi daawul woon julli noonu la ñuy mel kon nag lii tax julli gi yatam sharia nangu ko jëlale naa sax xaqiqa nangu ko tasawuf waaye fiq nangu ko dafa mat a njëkk a jàng fiq ak tasawuf maanaam sharia ak xaqiqa ci seen wàll teqali ko ci nit ki fu jege la fiq daf naan la na nga fab ndox moo xam ne soppikuwul ci xetam soppikuwul ci meloom soppikuwul ci couleuram nga raxas ci sa cëri njàpp yépp toftale ko ni ñu ko santaanee nga jublu penku suturaal sa awra nekk ci pàkk bu laab nga kabar tari fatiha ak saar ci ñaar rakkaay njëkk ñi ñaar rakkaay ñu mujj ñi nga yalu tari fatiha rek taaye sëlmal fekk taaye woon nga ba nga amee ñaar rakka foofu la fiq yam ak yow bu fekkoon ne sax bi nga kabaree yaa ngi xalaat sa marchandise mi ngay jaay sa xaalis bi nga denc ci banque sa compte bi sa yére yi nga denc sa armoire ak yooyu yëpp ak jiw mi nga war a dajeel ak jiw yooyu yëpp yaa ngi koy xalaat ba ni nga sëlmalee fiq du la ne mukk julli waatal sa julli bi baaxul te suuf moo naan la julli déeyaale ak yàlla la da ngaa signé contrat ba nga ne allahu akbar moomatoo dara du sa benn cër ci diggante boobu ba ngay sëlmal da ngaa war a teewlu màggug suñu borom gi diisaay gi mu diis foor gi mu foor mu rëy ci sa xol ba nga xam ne fàtte nga lépp mboolem lu jëm ci àdduna sa bët yi moomatoo ko waratoo xool lu jëm ci àdduna waratoo déglu sa nopp yi lu jëm ci àdduna ndax moomatoo ko signé nga suñu borom signéente ngeen ba moomatoo dara nga teewlu foofu suñu borom booru ko nga damm sa jëmm ji ci kanamu màggug suñu borom gi nga teewlu foofu sellam gi nga di ko sabbaal subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi nga teewlu selluk suñu borom bi ak sañ-sañam bi ak kàttanam gi ak man-manam gi boo këppee sa jë cër bi nga gën a fonk ci sa jëmm ji muy sa kanam nga teg ko ci suuf ngir di wan suñu borom ne wàcc naa nga fas foofu toroxlu yërmande suñu borom ngay teewlu foofu di ko ñaan yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen jàppee seen woow farlu leen ci sabba waaye bu ngeen këppee seen jë farlu leen ci ñaan ndax jaam bi waxtu mu gën a jegee boromam mooy waxtu mu këppee jëm boobaa nga ñaan lépp la bëgg bu fekkee ne mënuloo arab nga wax ko ci wolof sax ci biir julli gi la bokk nga ñaan donte da nga naan diw yàlla na la yàlla may nangam sax mu ngi ci biir julli gi la bokk nga xam ne daal boo këppee sa jë ci ñaan ngay farlu di ñaan ba siggi loola tax rakka bu mujj bi nga xam ne fekk na nga gën a mën a teewlu nga gën koo yàggal ngir ñaan bu bari gën a ñaan lépp boo taayaa ba sëlmal foofa la tasawuf foofa la xaqiqa di waxee julli nga waaye bu fekkente ne fiq moom fi mu lay diingati si julli njàpp ndox mi nga jàppee baaxul wala njàpp mi mataloo ko wala yow mi da ngaa këppal li'tidaal ak tumaaneen di foo ci lenn bi nga dayee ci say wóom bi nga ci tëyee daluloo fa dal boo xam ne nee nga tekk bi nga sigg waatee da nga dal di sigg taxawoo ba ne temm toog fa ab diir bi nga këppee sa jë ñëwloo fa temm ab diir soog a siggi bi nga siggee tooguloo ab diir ba dal soog a siggaat loolu rek la la sharia mën a dingate waaye li ci sa xol moom fiq
du la ko jàngal tasawuf moo lay jàngal na ngay sellale li nekk sa diggante sa borom ak na ngay teewloo moo la koy xamal julli googu nag nga xam ne moom la tasawuf di jàngal moo tax ñu ne alquran ne inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari julli day setal xolu borom ba day ci génne sopp lu ñaaw sopp lu bon sopp tooñ daf koy dindi ci xol kooku ci jox julli xaqam nga xam ne phase yi julli yëpp bu ci nekk dana ca fas la ca war moom la julli di namm xolam ba yooyu yëpp dootu ko dugg mu jug loolu moo tax ñu ne julli mooy gën jaam mag di jaamu julli mooy li nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala mi ngi ko joxe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa nga xam ne jibril mënu faa àgg guddi gi rañaan bi bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demee ci kaw alburaax ba alburaax mënatu la weesu fii bu weesoo leeri suñu borom yi tar yi lakk ko ba mu seey moo takk diggante ñaari xale yi kon nag ngeen gàttal li nga waxoon ci ko waaw beneen laaya nga ma toppee kii bi dañuy dem rek mbirum koor ba tey li ma leen wax ne daañu leen ko jàngal kon boo wooree ba wori sopp nañu nga gaaw a fay ndax ëllëg yàlla rek ko xam xamuloo lu lay dal ci li des ci at mi te boo négligé ba lëf dal la loo xam ne dana tax doo mën a fay ba yeneen koor ba yeneen weeru koor dugg si da nga am bàkkaar te kon da ngay lele mooy lan maanaam boo bañee boo waree fay ci koor gi fayuloo ba geneen koor ñëw koor gi teew boo ko fayee ba boo ko wooree ba noppi ngay fay nag koor bu daaw ga waxtu woo wooree ba jant so da ngay mudd ngay fab jox ko miskin bis bu nekk boo wooree ba jant so nga fab mudd mooy nii sa ñaari loxo ci ceeb moo gën boo ko mënula am nag dugub waaye ceeb bee gën nga joxe ko loolu moo koy kaafaara boo xamee ne da ngaa sàggan ci fay koor ba geneen koor ñëw noonu rek la jeex na kon nag ñu ñaanante